magal gi ñëw na de ren moom ku ma fa dëgg ne ma masta damay teel a dem inshallah. asalaamaaleykum murid maa ngi siyaar. waaleykum salaam. yal na yàlla nangu siyaar. murid mbaa yaa ngi waajal magalu Ahmadou Bamba gi. waaw maa ngi koy waajal mais aw ma paas de. kon de xamal ne di nga dem may naa la ñeenti junni paas. ñeenti junni. te di ko xeeb nag def naa ko addiya Ahmadou Bamba jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba. bàyyi fecc gi mag du yëngal ndigg yow tamit. mais Baye Fall dama kontaan moo tax may dukkat. dukkat bi baaxut kenn du dukkatee nii. waa baax na jox ma ñeenti junni yi. déedéet duma la ko joxee noonu gis nga Ahmadou Bamba mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg fii ak fa ñu jëm avant ma lay jox addiya gi damaa bëgg nga wax ma lu tuuti ci moom. maam borom Touba kooku Sénégal ñëpp xam nañ ko. bàyyi Serigne Fallou ak Serigne Saliou. ak sa murid kontaan naa. kookoo jaaxaloon nasaraan si yow. tubaab bi ba mu jaxlee ba jaxlee dafa ni ko Bamba Serigne Touba ne ko Mbàkke mu ni ko yaa newoon doo tooñ sa borom te doo tooñ sa morom waxtu julli jot na boo julliwul di nga tooñ sa borom te boo jullee suñu gaal di nga ñu tooñ. Bamba sànni der ba géej tubaab ba waaru laa la wax. ak sa kenn du Ahmadou Bamba kenn du Serigne Touba. waa ana adiya paasu màggal bi. tayal ñeenti junne ngi noonu maa ko def ci paasu màggal gi. ok jërëjëf murid lii laa xam murid day xër ànd ak pas-pas. waaw góor waay yal na Serigne Touba fay la. waa murid maa ngi ñëw yëweeku taw féex rek maa ngi si wàccaayu màggal gi. waaw góor waay yal na Serigne Touba fay la. yii am naa dépense tey xaaral ma jóg dugg ci biir. Ndumbe looy def nii yow arrête la araw. Ndumbe jógal ma jox la nga dem marché jëndal ma ñaari ganaar tey ceebu kokorikoog laay añee. bul jënd ginaar élevage de jëndal ginaar olof bi moo gën a saf. ops tey ginaar la de kokorikoog lay doon. asalaamaaleykum murid maa ngi siyaar. Baye Fall yow booy du kër jàmbur doo fëgg. gis naa bool bi de jarul nëbb yow xanaa doo murid ab murid day yéwén waay génneel bool bi ñu barkeelu. fii doo fi barkeeloo de ne t'approche pas de mon boolu ginaar. yow xaaral ma fekk la foofu. kuuru Baye Fall. waaw seetaan nga ba pare. déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit. je vous aime I love you.